yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon kaf waaye du wax lu dul dëgg. benn bis benn jigéen bu màgget daa dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dama bëgg nga ñaanal ma borom bi subhaanahu wa ta'ala mu dugal ma aljana. ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu ko tontu mooy laa yadxulul jannata ajuzun aljana de ku màgget du fa dugg, aljana màgget du fa dugg. allahu akbar, loolu la ko sang bi tontu ne ko aljana màgget du fa dugg, kon mënuma la ko ñaanal. ndeysaan màgget bi wane ginnaaw di dem, waaye nag muy jooy yu metti ndeysaan, ndaxte ku ñu wax doo dugg aljana loolu soo jooyul ma xam ne doo nit. ndeysaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi yëgal leen ko, solo leen ko, xibaar leen ko ne bés boobu noonu ci aljana du nekk màgget. bés boobu noonu ci aljana moom moomu du nekk màgget. bés boobu noonu day nekk jeune am 33 ans uruban atraba, ñëppay tolloo âge 33 ans. kon aljana màgget du fa am. moo tax sang bi ne ko màgget du dugg aljana, ndaxte ñun ñëpp dañuy doon ay jeunes 33 ans. kon sang bi kaf naag meer bi, waaye nag dëgg rek la wax. ndeysaan moo tax mën nga kaf mën nga ree, waaye nag bu ci dugal mukk caaxaan wala ay fen. sang bi dëgg rek la ko wax. ndeysaan aljana amul màgget, ndaxte ñun ñëpp suñ nekkee aljana ay jeunes la ñuy doon, te 33 ans la ku nekk ci ñun di am. yàlla dañuy tëggaat defaraat ñu. allahu akbar, kon mi ngi noonu. yàlla na yàlla may ñu dégg ak topp. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.